5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dalee nag jàmm ci xibaar ndax coow dina am le 14 mars le 15 mars wala le 16 mars lu ci mën di am ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko njiital Pastef daan nay jox ndigal ña nga xam ne rek ñoo di ndaw yi nga xam ne rek ñoo ànd ak moom pour rek ñu génn amal la nga xam ne rek moo di seen manifestation ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko ginnaaw déclaration boo xam ne daan na koy def rek ni ki démb ginnaaw waa coalition Yewwi Askan Wi bi nga xamee ne rek ñi nga amal la nga xam ne rek moo di seen conférence de presse mu jël kaddu yëkkati ay kaddu di ko jëme ci lu ni mel di wax ne rek ñi nga xam ne ñoo di ndaw yi nañu génn amal la nga xam ne rek moo di seen manifestation le 14 mars le 15 mars dina tàng jër ci Macky Sall bu fekkee daal nanguwul la nga xam ne rek moo di seen manifestation nangu ko autorisé faw dina amal la nga xam ne rek moo di seen manifestation ci jàmm bu fekkee dañoo nanguwul la nga xam ne rek moo di jàmm joojee nag dana doxal la nga xam ne rek loolu la ñu bëgg mu di rek dox ci fitna ñoom nag jamono ji nag taxaw nañ temm rek pour amal la nga xam ne rek moo di seen manifestation Macky Sall nag lépp loo xam ne rek daf leen cee woo danañ ko wuyu bu fekkee nag dafa doxal li nga xam ne rek moo di jàmm kon nag jàmm dina am ci Sénégal bu fekkee nag dafa doxal li nga xam ne rek moo di ay kon nag ay dina am ci Sénégal Ousmane Sonko njiital Pastef tayul ba tey yëkkati ay kaddu di ko jëme ci ñi nga xam ne rek ñoo di ndaw yi nga xam ne rek ñoo ànd ak moom di wax ne képp koo xam ne rek daa aju ci moom rek na ñëw teew ci li nga xam ne rek moo di manifestation bi nga xam ne rek bëgg nañ koo amal ñoom ñi nga xam ne rek ñoo di waa coalition Yewwi Askan Wi ñu àddu wax ci beneen xibaar ka nga xam ne rek moo di Serigne Moustapha Sy njëkkati ay kaddu di ko jëme ci ka nga xam ne rek moo di président Sall di naqarloo ko ñaawlu ci anam ba nga xamee ne rek kii di président Sall mu ngi koy doxalee réew mi di Sénégal ginnaaw kaddu yoo xam ne kële di Amy Ndiaye Gniby daan na koy yëkkati di ko jëme ca moom Serigne Moustapha Sy waral ñaari député yi prié Massata Samb ak ki nga xam ne rek moo di Mamadou Niang jotoon koo dóor moom Amy Ndiaye Gniby ba ñu téye leen ca kaso ba ki nga xam ne rek moo di Serigne Moustapha Sy nag di sant ñi nga xam ne rek ñoo di ñaari député yi prié nag di wax ne rek mi ngi leen sant ci taxawaay bi nga xam ne rek dañ koo taxaw ngir rek seen ak taalibe goo xam ne daan nay wóor ca ñoom nag jamono ji nag ña nga ca kaso ba moom ki nga xam ne rek moo di Serigne Moustapha Sy nag ba tey di yëkkati ay kaddu rek di ko jëme ci ka nga xam ne rek moo di président Sall di naqarloo ko ñaawlu ci anam bu ni mel. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi xarit yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare indi naa leen ku màgg ku ñëpp fonk ci àdduna bi ak bitim réew ñu koy wax Serigne Fall lan la leen indil góore garab boo xam ne dafa baax ci impuissance maanaam góor gu tële wala bu gaaw a daanu moom la gaa yi taamu moo tudd góore mbokk yi ak bi nga xam ni Sénégal yëpp dañu koy wër muy noob muy boole ñaar ñoo xam ne musu ñoo xaman mi ngi mel ne nga jël xaj ak muus boole leen ba ñu déggoo moom Serigne Fallu da cee aay ma ne gaa yi daw leen gis ko noob bi da cee aay trop góore nag moom la ñëpp fonk ci àdduna ak ci bitim réew gaa yi dañ koy rang lépp lu jëm ci wàllum hémorroïde moom da cee aay neex sciatique damal seeti ko mu faj sa aajo lu jëm ci wàllum ndoxum siti ma ne mbokk yi xarit yi yaram buy faral di diis wala yaram buy tàng damal ci Serigne Fallou mu daal di lay ginni mbokk yi li nga xam ne nag da koo mën Sénégal àdduna ñëpp di ko wër wàllum seet maanaam listixaar ay bu la jàppale boo wax la loo xam ne ci listixaar bi la ko seet rek nga waaw lépp lu jëm ci wàllum rab itam moom Serigne Fallou da ci yëngu Sénégal bitim réew ñëpp dañ koy rang téléphone bi day sonné H24 ñëpp naan ko Serigne Fallou ñun yow la ñu wóolu fan nga koy fekk Dakar ak Touba boo demee Touba fekk ko fa boo ñëwee Dakar itam nga fekk ko fi mën ngeen ko woo ci numéro bi 78 188 64 60 78 188 64 60 Serigne Fallou mi Sénégal bitim réew ñëpp a koy wër.